bi nekk ci Pastef mastam laa la wax ci parti au pouvoir xàmmeew ñu ko jiite parti bee ko jiite réew mi seen yoon nekku sax le point ak ne kon jëlal Waly Diouf Bodian lu ko neex wax Fadilou Keita lu ko neex wax Guy Marius Sagna lu ko neex wax ñetti doomi pendanaar yi dama ne dañu si jukki rek waaye bari na ñu nekk ci Pastef ñoo xam ne nii lu leen neex wax lu leen neex def faalaw ñu kenn nawloo ñu sax président Diomaye laa la wax yéene kaay bi ne damay laaj ndax lii maslam ci parti bu nekk au pouvoir lii Diomaye nangu laa la wax Abdou Diouf masu ko nangu lii Diomaye nangu Abdoulaye Wade masu ko nangu lii Diomaye nangu président Macky Sall masu ko nangu soo ko weddee laajal Moustapha Cissé Lo Sori Kaba Moustapha Diakhaté liberté d'expression ak de ton moo leen jaxaseex président Macky Sall suux ni kon li jaxasoo ci l'enquête Prodac bii moom la ñuy lijjanti léegi mu leer Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé mii dañu leen inculpé fii mu nekk le juge financier mooy xool liñ bat ndax délit surfacturation am na wala amul ndax entreprise Tida ak Ita ñii sont aptes ou non à exécuter le marché waaw yoon soog a jël dogal suux ni Cheikh Oumar Andé yóbbu na ci yoon Oumar Sow responsable politique bu yëmbal nee na da koo saaga ñu ne déetawaay mu teg si kawam ay kaddu yu dul dëgg lii dëgg ci laas yéene kaay mooy exploitation pétrole bu Sangomar am nañu sa ndam de kay yokkute lañu sàmm yéene kaay bi nee na li mu ko baril de pétrole sax dafa dépassé suñu njort gu rafet googee la ñu am ci diggante Sénégal ak Mauritanie yootul en relief yéene kaay nee na Sénégal ak Mauritanie ñaari réew yi ñu ngay joxante loxo ngir lu dooleel seen kaaraange googee ci réewum Sénégal Vox Populi nee na la xew sa Koungheul film horreur la xeexoo bu tar jaasi ya di jolli coronte ya diggante baykat ya la ak sàmmkat ya nee nañu la waral coow la moo di jur ga nga xam ne ñoo dugg si toolu njabootu ngàk ga doon lekk gerte ga lii rek moo waral coow la libération yéene kaay ne lii xew ci mim réew doxantu sa école Jacques Mimran ca Richard Toll directeur ba dañu ko jàpp laaj ma la moo tax ñu jàpp ko ay vidéo xale yu nga xam ne dañu doon sëy ñu gis ko sa portable ba kaaw téef libération yéene kaay ne le directeur tombe pour pédopornographie ay xale yu ndaw ñu leen di jàngal baane laa la wax vidéo yooyu nag ñu koy partagé si ay site lii rek tax nag ñu jàpp directeur ba suux saane kon réew mi nañu ko ndëppalek wala ñu dem ci ziyaara annuelle bu Ngudi Ba xalif bu Baye Niass sa Kaffrine ñu wàcc kaamil ñaan ngir yenn xeet yi daal abal ñu woote nañu dajem CRD ngir wàccaayuk ziyaara annuelle boobee ca Ngudi Ba Ndukumaan kon mu ngoog di daj seeni ka jaa ngeen jëf